dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay neex féppay dëgër këcc. acca jërë ngeen jëf internet yi ba tey ñu ngi fii ci Pikine ginnaaw raay suñu waajur nag moom mi moo jur ki nga xam ne mooy Aziz Dabala doonoon ko ñu ràññee bu baax ci Sénégal mu doonoon ko am yar waaye tamit di def liggéeyam saa su nekk nit ñi di ko bàyyi xel yaay ñu ngi lay jaale li ñu bokk sa doom bi nga xam ne moo fi bàyyeekoo. yàlla na mu jaal yéen kay yéen laa ko war a jaal yéen nga xam ne yéen ànd chaque jour mais li nga ko gis bëriwul li muy nekk fii bëriwul si yéen rek lay nekk kon nag njaal maa ngi leen koy delloo jërëjëf. yaay li dal sa kaw métti na lool ndax am doom ñu xëy rek wala sa doom wàññeeku na naka nga dundee naqar bi. métti rek ak mbetteel rek métti trop ak mbetteel ndax loolu séntu woo prévoir ko sóoraale woo ko waaye jaam ak pexe yàlla ak dogalam yàlla lu mu def rek noonu la lu ko neex rek mu def ci jaamam mu defee nan ko nangu rek. dëgg la kañ nga gëj a dégganteeg moom Aziz. Aziz de bu fekkee ay ñeenti fan rek 4 jours waaw 4 jours daal la toll ndax dem naa caawe mu fekk ma sama kër rakk bi dafa ma fekk waaw dafa xam nga dafa mën a commentaire fu mu nekk da ngay ree rek mu tooñ sama benn rakk mu tooñ ko ñu ree ba doyal mu génn dem boobu ak lii ay 3 jours daal la war a doon 3 jours démb bi ma ñëwee Aziz bi te ñu ngi koy woo ba démb ba yee gis ñu ko Aziz fan la war a dem te moom boo fu mu war a dem daf may tàggu fu mu war a dem day wax yaay maa ngi dem béréb sàngam même Touba sax ñu bi dem Touba dañ yaay dama ko prévoir laa am semaine ba ay 5 jours yooyu waaw waxoo ba mu def ay 4 jours yooyu ñetti fan Aziz woowu ma lan la Aziz xam naa fi mu nekk da leer lii laa ci am lii léegi nag looy nag woor arkam bi dafay woon Touba ñu ko anam ñu ko maa ngi woo Aziz ba sonn jotuma ko waaw maa ngi dem buntu këram def sonné naa foofu itam wuyuñu waaye du ma bougé tànk rek amatu lu leer nii de lañ ci am kese bi affaire bi amee dañu ko doon nëbb ba ay 3 heures du matin 4 heures na raak do ko yëg waaw waxuñu woon décédé Aziz waxuñu ko woon xale bu ci waali bi la ñu wax waaw waaye bu Aziz dañu ko nëbb moom waaye xam naa yëg naa ko sama yaram waaw ndax man ma nelaw sama fi bi dafay tëf waaw man ma nelaw moo ci tëddee si ak man tëdd ba ci fajar gi daal lan nga xale yi dem yóbbu hôpital ñoo ñëw ma dégg ñuy waxante ma tëb ma gis ñuy jooy man kay xam ne da ngeen maa nëbb am lu xew ñu def caake doo ko yëgee man naa ko mujjee yëg ñaawteef bi nga xam ne jot nañ ko def sa kaw doom xaaree woo ko woon donte ku nekk soo matalee da nga dem waaye ni nga ko defee dafa yéeme lool bi nga jotee xibaar bi ak enquête bi tamit fan la toll. xibaar bi ak enquête bi xam nga xanaa lu woon def ci liggéeyam rek ndax rey bi bëri na agression bi bëri na waaw rey bi bëri na trop te mu la rey itam du féete fenn moom boo ma si jaaxal léegi nag yoon mu def liggéeyam lu ko neex rek mu def yoon bu fekkee da ko gis teg ko ci règlement de compte baax na bu fekkee da ko gis def lu ko neex te ñu xam ne loolu la waaye ñun ñàkk suñu doom kenn mën koo remplacer bakkan kenn mën koo remplacer waaw muñ rek muñ kese donc wax nañ leen kañ ngeen di jot ko wala non wax nga ñu si xale yaa ngi sétéo actuellement ñu sétéo ñu leen ko jot tey waaye accès wuñu ba léegi waaw doon ko jële kii moo ko hôpital bi dalal jàmm yóbbu ko sétéo waaye cee ñu nekk ni ñu la koy jaalawaat yaay metti na loolu yàlla na ko yàlla xare àjjana te eggali ndawam moom ki nga xam ne moom la bokkal Waly mi nga xam ne moom la bokkal dem da nga ko xamoon miinoon nga ko non waaw Waly toujours moom la yónni fii su amee lu muy yónni
fii la ko yónni muy xale bu baax xale bu yar bu xale bu teey su yónni fii la yónni toog fi jox ma li ma jox demaat yàlla nangu jaay acca jërë ngeen jëf internet yi ba tey ñu ngi fii ci Pikine ginnaaw raay ñi nag ñu jàkkaarlool xam ngeen seen diggante ak Aziz Dabala ndem si yàlla mi fi bàyyi ko muy Pama Dieng di ñi nga xam ne mooy Boga wala ñi nga xam ne moom la fi taxawal di ay xaritam Pama Dieng ñu ngi lay ziar bu baax di la masawu li nga xam ne moo dal suñu kaw di sa frère di Aziz Dabala. waaw mais maa ngi leen di fay di leen masawu aussi di masawu Sénégal yëpp di masawu képp kuy artiste di leen wax ni ku am njëriñ dem na ku Sénégal yaakaaroon dem na di ko ñaanal yàlla yërëm ko. macha allah ku amoon njëriñ dem na sa relation ak moom sénégalais yëpp xam nañ ko ndax yàgg na la feccal say clip mais tout récemment rek grand théâtre gis nañ liggéey bu mu ci def ak yàgg sa sœur di Sabel. waaw man sama premier concert ñoo ko defandoo. waaw sama premier concert. Aziz était là. jour boobu dafa xeex. Nabou lay nangu xeex bi ci moom xeex. et boobu ba tey noonu la may xeexalee. ma koy xeexalee noonu. ba yàggul dara moo ci mujj donc dama koy ñaanal nee naa ñi ko rey jëw nañ quoi jëw nañ ñëpp et que bett nañu gaynde aussi parce que gaynde dëgg la woon il était malade wérul woon Nabou moo ko yóbbu hôpital le dimanche parce que dafa tooy dafa grippe dafa feebar ñu fekk ko këram def ko jëf ji donc bu nekkoon ci ay état am du demee noonu et que jëw nañ ñëpp waaye nag ñu ngi ñaan justice def liggéeyam parce que nag yu mel nii dafa war a jeex dafa war a jeex Sénégal yu mel nii dafa war a jeex fekk yaakaar ku yaayam yaakaar famem yaakaar ni ngay liggéeyal yaakaar la nga rey ko nii dem rey ko tëj ko dem après mu jeex donc il faut que justice def liggéeyam ñu ngi ciy woo képp kuy autorité di ci woo justice Sénégal lu ñu mës a song daan nañ ko bii nag moo ñu ci gën a soxal parce que c'est un frère c'est un lion c'est un avenir pour le Sénégal pour culture Sénégal donc ñu ngi ciy woo ñëpp di ko ñaanal suuf oyof ci kaw yàlla fay ko xolam xamul lu metti xamul lu ñaaw xamul lu bon xamul dara lu dul liggéey rek bégal nit ñi rek ñun artistes yi ñun ay dof lañ xamuñu lenn lu dul bégal nit ñi rek fu ñu toogee rek ñu ngi créer lu bégal nit ñi xam nga nit ñi nañ gëstuwaat artistes yi quoi parce que xamuñu dara lu dul bégal nit ñi rek xam nga et que bégal na nit ñi ba dem yàlla na ko yàlla fay mbégte yooyu di jaay ci anam biñ ko faatee moom ak Wally moomu mu nekk jëf ju ñaaw boo xam ne ñëpp dañ koy ñaawlu jamono ji sa relation ak ki nga xam ne mooy Aziz Dabala bàyyi ko fi xam ne ni yéen ñaar ay xarit ngeen woon mais laata muy génn àdduna yéen ñaar lan ngeen mujj a waxtaan mu ne ma ñii reyaate dañ leen war a teg ci télé bi maas leen ba ñu dee mais vocal baa ngi nii moom lañ mujjee waxante parce que moom rey daf ko met dafa porté combat bi xam naa nag dañ ko dégg quoi yàgg naa taxaw di kaw waaye gis nga ne ginnaaw raay rek suñu koñ nag mooy bilaay Pama waaye gis nga ne ginnaaw raay rek suñu koñ nag mooy bilaay donc magam nañ rey foofu quoi lii lañ mujjee waxante dafa ñu fi jàpp di teg nii nga rey ñu jàpp la teg ci télé bi ñëpp gis maas la boobu doomu kii lañ rey doomu magu kii affaire bi metti ko donc combat yi yàgg na ko porté yàgg na ko kaas ba waxee mu ne tant que indi ñu fi peine de mort rey yi du jeex gis nga moom rey nañ ko donc il avait raison gars yi nañ jug ci lii banditisme du ngóora banditisme du ngóora rey nañ ku leen gën a doon góor fuuf
ku leen ëpp avenir fuuf ñu ngi naan justice def liggéeyam day da ko Sénégal yëpp ñaanal yàlla na ko yàlla fay xolam Aziz jaajëf fay jaajëf dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement wu médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay dëgër këcc